abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte tey nag may dégg bu amee problème am na ko lijjanti bi sama rakk amee problème fii même sax bu fekkee sax politique ma ñu xam ne kii kat ki muy topp ñun moom lañ bëgg mais dañoo def vie et ignorer kenn ki borom gerefaas bu sëq bi ki mel ni tubaarikàlla xawma kan bind ba mu neex ko mu dëpp version am ki dëkk ginnaaw raay musuma leen a mentionné sama yoon nekkul ci ñoom man kenn laa amal affaire moom mooy ku sell ki toog sax ñoruma man ki sell ki rek kookoo ma ñor moom laa bëgg te moom laay topp xanaa loolu ku nekk nag am nga ci droit est-ce que yéen a ngi may dégg dama bëgg le volume est très bon est-ce que yéen a ngi may dégg bi ma amee sama problème am na patriote comme ay la guerrière ñi nga xamante ne supporté woon nañ ma ñooñu fuñ pikiroo man naan fa ay doom waaye ñi toogoon jàpp seen moso ñàmbur te waroon maa mën a sax contacter wala war sax mën cee jàpp dañoo toog def vie et ignorer kon nag tey bu fi kenn ñëw di ma wax seen problème bu ñu amee seen problème dañ ko lijjantil seen bopp lii laa bëgg ngeen wax ko bu ma kenn bindati naan ma problème mu diw na njëkk tey na mujj tey sama yoon nekkul ci problème am na ko lijjanti est-ce que yéen a ngi may dégg man caga ju sew ji Sonko gi cottal ko selli gi cottal ko selli gi cottal ko selli gi cottal ko selli man looloo ma intéressé looloo ma intéressé looloo ma intéressé ku sell ki moom fu ma nekk looloo ma intéressé ku sell ki moom fu ma nekkee kombaam sabik léegi leer na tane na Astou Diaby maa ngi lay nuyu Astou Diaby maa ngi lay nuyu Astou Diaby maa ngi lay nuyu réseau ni fi ma nekk moom moomu réseau nii su baaxee rek ngeen wax ma tane na dafa mel ni mu ngi ñëw tane na tuuti Astou Diaby leer na wala leerul damay couper léegi 5 minutes damay couper waa léegi leer na dafa mel ni réseau bi ñëw na man damaa nekk njéeme dofu kenn man ku ma ignorer la est-ce que loolu dama bëgg ngeen dégg bu ma kenn bindaan naan ma problème mu ma Samba wala problème mu ma Demba sama gat nekku ci na ku nekk lekk sa merde bi ma fa amee sama problème patriote yi ma jàppale xam naa leen te ñu ngi ci TikTok bi waaw kay ñoom dañoo toogoon croiser la bara kenn ka moo njëkk a siif mujj gi ñu menacé ko mu dëpp vestam musuma leen a mentionné xawma leen duggalantew ma ak ñoom sama yoon nekkul ci ñoom man kenn rek a ma ñor mooy le seul et le unique moom rek laay topp li ma mën ci moom mënuma ko ci keneen ki toog sax intéressé wu ma lii dama bëgg mu leer lii dama bëgg ngeen noqaale ma ci mu viral est-ce que
yéen a ngi may dégg bu ma kenn bindati bu ma kenn amerde lii laa amoon ci lu may wax waa TikTok c'est la ñangi chacun a son ñangi man ku ma fi nekkal ma nekkal la ku ma fi nekkalu ma fi kenn loolu kenn rek ko man le seul et le unique kooku soxlawu ma sax man mu nekkal ma est-ce que yaa ngi may dégg le seul et le unique le number uno kooku soxlawu ma sax mu nekkal ma kooku man maa ko nekkal mu nekkal ma ak ñàkk maa nekkal xanaa man am naa ci droit àdduna nii la nit bu bëggee sa nit bu amee sa bu fekkee dafa am problème am te yow nga yor page boo xam ne boo waxee nit ñi dégg la nga mën a bind sax ne ko chéri gis naa la sax ngay sonn ci ki nga xamante ne moom laa bëgg affaire bi nu mu demee nii ak nii ak nii mais ku ca nekk dangaa nekkoon ca lala saf nekk ca lala neex tey ñu nekk dans la merde ngeen naan ma rox bu ma kenn tudd su ma nekkee ci dëgg ngeen wax ma su ma nekkul ci dëgg nag ngeen ne ma nekkoo ci dëgg lii rek laa bëgg ngeen xam ko ma leen di wax dëgg sama rakk dafa am problème ñu sosal ko tuumaal ko waaw tey mu am problème ngeen bëgg man ma kii ci man damaa ñàkk fayda xanaa man tàkkoo ma jur ja hallo Angst sorry ich hab auch sorry ich hab auch sorry ich hab auch sorry ich hab auch kan moo fi mu ne Dankeschön réseau ba demati na asu jaabi réseau ba demati na dama jaxasoo dara karis atasa ma jaxasoo waa Fatou Bintou sama waaji na mën naa la rek sa tànk yi ngay yëngal ak a pànk sama tànk yi dama koy yëngal nii normal ba mu neex réseau baa ngi daw pourtant maa ngi wax ay bal réseau baa ngi daw nii dama pause damay siif nii rek faala ngi nii toog de faala ngi toog di filaale di sàjj est-ce que yéen a ngi may dégg non c'est que xam nga lu xew tubaarikàlla temps yi réew mi dafa yëngu ku ne xam na ne réew mi yëngu na am benn boo xam ne dafa yëngu nit ñi di ma contacter naan ma diw lii tax ma taal sama live bi ne ma bu ma kenn tuddati chacun mange dans son merde na ku nekk lekk merdam sama rakk dafay am problème est-ce que yéen a ngi may dégg pour yéen ñi doog a ñëw man ku ne xam na ne le seul et le unique le uno is a king man moom rek laay topp kookoo ma jaral ma fekke xeexam dugg ci toj seen unique le number uno mais nag bu leen mélanger yëf yi dañ koo bëgg a mélanger parce que tey dañoo ñëw naan ma diw sama yoon nekkul ci diw sama rak dafay am problème diw croiser la bara nekk ci leneen te yor page keneen ko dëkk Pikine siif ba mu yàgg ñu menacé ko mu dëpp version est-ce que yéen a ngi may dégg kon nag bu amee merde na ko lekk hallo mach mal die Tür zu Schatzi danke kii lu mu wax man contact bi ñuy ko man looloo ma jaaxal contact bi ngeen may contacter naan ma waxal ci diw man damay njéeme dofu kenn
man ma jekk tubaarikàlla nekk 1m77 yu tegal tuuti ma nekk 1m78 maman naa 2 enfants yor taay bu baax maa ngi peser 75 daa doon peser léegi maa ngi def 81 kilos xaw a jekk tuuti cekkatiku man dinaa fekk sama benn moroomu jigéen fekk sa problème ni rek dugg ci mel ni njéema dof ku ma nekkal ci kër gi ma nekkal la ci kër gi ku ma nekkal ci naaj bi aw ma ci yow soxla même bu ñu bokkee lu ñu bëgg waaye dafa am ay différence bi ma fi amee sama problème ña ma fa taxaw woon te bokk foofu xam naa leen bu baax te maa ngi leen di suivre te tey ku leen rëkkaloon ngeen xam ne man gor laa dama ciy dugg ba mu neex waxuma ci sama yoon nekku ci ba amee sama problème ñi ko bokkoon ak man tey ñooy samay mbokk tubaarikàlla ca kër googu waaw ña ko bokkul woon ak man def vie et ignoré di yëkkati tànk sama yoon nekku si na ku nekk lekk merdam pour ñi may contacter nag que ça soit la dernière et la première et la 4e fois personne ne me contacte je m'en bats les couilles je m'en fiche je m'en moque je m'en bats les couilles c'est ça qui est ça Général Ball personne ne me parle je ne veux pas des problèmes je me suis réveillée au calme et je vais me dormir aussi au calme personne ne me dérange est-ce que le volume est bon kenn rek ko mën ci man le seul et le unique croustillant choco le beurre des beurres awma ci moom sago à part moom bu ci kenn potaxlu lii dama bëgg mu leer lii dama bëgg mu viral lii dama bëgg mu dem préfecture lii na dem assemblée Bapa Dieu sujet bi dafa sensible man je ne suis pas tribalisme j'aime tout le monde c'est le Sénégal qui gagne je ne suis pas tribalisme non la tribalisme oui tribalisme c'est très dangereux les guerres que tu vois là c'est à cause du tribalisme oui je déteste le tribalisme on ne combat pas le tribalisme nous sommes tous pareils di nuyu waale joolaa rox yi di leen wax kasumaay képp ebijee di nuyu waale tubaarikàlla sama suuninke yi di leen wax awu jam anku baare amoxoo yëlee nigee di nuyu njaago rox yi butaakola blond di nuyu waale tubaarikàlla sama xalpulaar di leen wax bandiraabe salmi nii maa ko fof picc riide fuuta ko weli Elhadji Njaay ko weli Marème Njaay ko weli saw sa bol ko weli di nuyu tubaarikàlla sama séeréer yi naan leen cam ndax naa fi yow mexe mep di nuyu sama soosey naan leen ebeñaade c'est le Sénégal dama jaxasoo lii rek laa siifoon ci pause bi man de minti faal xawma kañ lay nelaw ah kii nii lu mu wax nous disons non à la tribalisme maa ngi nuyu bambara yi kii nee na kaa am na Nicki Minaj ak Cardi B nañu daggalante ay kii sama yoon nekkul ci Nicki Minaj yéen tubaarikàlla yéen a ngi lijjanti kaawu États-Unis te Sénégal a ngi daanu
mbaa xam ngeen ne réew mi yëngu na mbaa xam ngeen am na ku ñu garde à vue de bër ki démb moo tax tooñ du gaal laaj man daal temps yi ragal naa man de temps yi Fatmata Jaawo tubaarikàlla rabu Kolda bi moom moo ma seet si Fatmata Jaawo ak Penda Sow rabu pël yi am na ku ñu garde à vue démb de buñ ko defee rewul tey ji moo tax tooñ du gaal laaj defuma la waxuma la ma am ku ma joteel nga dugg ci cottal ma man de rab bi léegi ku ma yëngal rek mu ne la ñàpp dugal la ci kaso te ngeen maa moytu waa baax na rab bi léegi day tëjaate de xoolal paa bu xomaat bi bokkut ak paa bi de kii jigéen la paa bu xomaat bi boobu ba tey amul jàmm jugut ci kaso lii nag beneen meer bu tojotoo la hallo hi Echt? Wat? Ah, das? Okay. Ah. Ja, das ist der. Okay. Okay, dann Hi. So süß. lii de beneen meer la meer bi ma fi doon cottal temps yee meer bi nag démb dañ koo garde à vue de xaw ma nag tey bàyyi nañ ko xaw ma ndax dañ koy kii démb daal yóbbu nañ ko plateau mu tëdd nelaw xaw ma ndax dinañ ko bàyyi tey xam nga man fan yee tubaarikàlla cottal na ma te defuma ko waxuma ko ok waa bokkut ak paa bi de bokkut ak paa bu leel bi moom defeere nañ ko waaw mi ngi noonu rek tubaarikàlla kon xam naa ne faal moom ku ko moytuwul doo jóg ci garde à vue te ngeen a bàyyi faal mu nekk ci jàmm te doxal maam njëre dafa gën a sadik Jean Pay Njéeme gën a sadik léegi da lay yóbbu garde à vue direct nga cottal faal Jean Pay Njéeme yóbbu la garde à vue maam njëre defeere la nii rek laa toogee ci réew mi ànd ak rabu ndakaaru yi kan faal de léegi tubaarikàlla ku bañ kaso rek bu ko laal lan Jean da lay tëj normal maam njëre defeere la luy problème bi soo paree alikal sa toroxal la boole la ak agresseur yi man de bi ma cottalee yàggul sax de man maa ko faalewul rek ni ko yóot ba mu ñëw bloqué ko ok dañ koo garde à vue démb xaw ma ndax tey yóbbu nañ ko wala xaw ma ndax dañ koy yóbbu xaw ma ndax dañ koy bàyyi soxor mu sóor a ngi nii toog luy problème bi faala ngi toog di njar yaramam réew mi jaxasoo na nag Kati Diouf sama waaji Kati man dama jaxasoo Kati dama jombi barki Seydina mu xam ne réew mi yëngu na fépp a yëngu fépp a yëngu waaw xam naa nag bu fekkee am naa ci lu ma leer ne dañ koo defeere wala dara dinaa fi ñëwaat waaye démb moom fanaanul këram démb dig la fanaan xaw ma plateau seede yàlla maa ngi leen di bàyyi sama pause jeex na am leen jàmm je vous souhaite une très bonne journée su ma wàccee rek tubaarikàlla na woon fa woon merci